الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نظيرا. الحمد لله الذي نزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. الحمد لله الذي ضرب للناس في القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. الحمد لله المتكفل بحفظ كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى من اتصل بسنته واهتدى بهديه وعلى من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit yi ñu leen di nuyu di leen ziar ci weer bu màgg bi ak ci bés bu màgg bi muy bésu aljuma di ñaan lépp luñ ci jaamu suñu borom yàlla nañu ko yàlla nangul. tey suñu xutba tey ñu bëgg coo waxtaane ci weeru koor ak alquran ak naka la jullit bi war a comporté woo ci dunde alquran ci weer bu màgg bi muy weeru koor. mbokk yi ñi ngi nii ci weer wu màgg, weeru jàmm, weeru barke, weeru koor, waaye weer boo xam ne nag weeru xiyaam la, maanaam di taxaw di julli di jaamu yàlla, di weeru yërmande, di weeru jéggal, di weeru mucc ci safara. mu ne weer woowu nag mooy weeru ramadan, muy weeru koor bii nga xamante ni suñu borom nee na allazi unzila fihi alquran, moom ci weer wi ci la suñu borom wàccee alquranul karim. mu ne suñu borom wax na ci alquranul karim suratul baqara mu ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. suñu borom dafa wàccee ci weeru koor alquranul karim mu nekk jub loo xam ni nit ñëpp ci lañ war a tënku, waaye mu nekk ab niitukaay boo xam ni ñëpp ci lañ war a niitu ngir jaar ci yoon. mbokk yi, alquran mooy xéewal gi nga xamante ni mooy xéewal gi gën a màgg nga xam ne suñu borom daf ko wàcce ci bindeefam yi. mu wàcce ko nag mu nekk ab leer, nekk njub, waaye nekk saafara, nekk yërmande. alquran tamit nekk waxi yàlla ji nga xam ni laa yaatihi al-baatil min bayni yadayhi wala min xalfihi, muy waxu yàlla joo xam ni amul leneen lu mën a jóge feneen ngir di ko dindi wala di ko nasaxa. mbokk jullit yi, alquranul karim ak weeru koor ñëpp xam nañu dañoo lëkkaloo. mu ne loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor daan jot, jibril dafa daan ñëw bés bu nekk ñuy jàngaat di muraajaa alquranul karim. naka noonu tamit saxaabatul kiram tamit noonu lañ ko daan defee ci weeru koor ak taabi'oon wa salafu saalih. ñooñu bu weeru koor daan jot muy weer yu ñu nekk dañ daan jël seen temps bu bëri di ko def ci jàng alquran ak di settantal wax yi nga xamante ne moom la suñu borom wax ngir mën koo jëfe. mu ne faqad kaana al imam Malik ñëpp xam nañ ko, bam jàngalekat la woon, imam la woon, solo na ci ay xadis yu bari. imam Malik moom nga xamante ne dafa daan jàngale yor majaalis di jàngale, bu weeru koor daan jot dafa daan bàyyi majaalis bu fële dem tënku féetewu ci alquran ba weeru koor gi jeex. imam Shafi'i tamit ñu ne moom bu weeru koor daan jot daana jàng juróom-benn fukki kaamil. kon mbokk yi, ñooñu ak fi ñu toll ci yàlla, bu koor daan jot dañ daan bàyyi seen lépp jagleel ko alquran. kon ñu xam ni weeru koor mooy weeru alquran. waaye tamit ñun ñu war a laaj suñu bopp nag, ñun ñii, ndax ñun lan mooy suñu diggante ak alquran, ban rapport lañ am ak alquran ci weeru koor bi. ndax jël nañ alquran def ko mu nekk suñu wéttal, ñu koy wéttali ko bés bu nekk ci koor. ndax ñi ngi jël alquran di ko jàng di settantal aaya di ci yàlla wax ngir ñu mën koo jëfe, li ci suñu borom tere ñu mën koo bàyyi. mu ne loolu question la boo xam ni jullit bu nekk war na ko poser boppam ci weeru koor bi. mbokk jullit yi, weer wi di weeru koor occasion la bu mag ngir ñu dellu ñun jullit ñi ci téereb yàlla bi, dellu di ko jàng, waaye dellu di ko settantal ci li nga xamante ni moom la suñu borom santaane ak moom la suñu borom tere. waaye tamit dellu ci alquran
ngir jëfe li nga xamante ni moom lañu suñu borom digal ci biir alquran ànd ak alquran ci weeru koor bi. mbokk jullit yi, alquran nekkul ab téere boo xam ni dañ koy jël rek di lire rek di dem di tourner page di dem déedéet. alquran ab mode de vie la, maanaam loo xam ni jullit bi daf ci war a sukkandiku dundam yépp, ci la war a niitoo, fan la war a jaar, waaye ci la war a jubbanti, ci la war a defaraat ay jikkoom. képp koo xam ne nag mooy nga ci alquran comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nee na mucc nga ci àdduna, mucc nga it ci àllaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, rawahu al-Bukhari. mu ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. mbokk yi, kon war nañoo gën a farlu ci weeru màgg bii nga xam ni occasion la bu rëy boo xam ni ku mu fi fekk ren wóorul ba xam dina la ci fekkaat déwén. weeru promotion la boo xam ni jullit bu nekk war na cee gën a farlu defaraat digganteem ak alquran. waaye jullit bu nekk tamit war naa fixer ab objectif boo xamante ni bés bu nekk danaan war naa jàng nangam ci alquran bu karim. waaye jullit bi tamit war naa góorgóorlu ci naafilay weeru koor di ci jàng alquran bu karim. jullit bi tamit war naa góorgóorlu fexe lu mu mokkal woon ci alquran mu fexe koo mokkal ci weer wi, lu mu ci mënul woon mu fexe koo mën ci weer wi, donte ay aayaat la sax wala ay saar yu gàtt yoo xam ne mënu ko woon mu fexe góorgóorlu ba mën ko ci weer wi. xamante ni occasion la. allahumma ij'al al-qur'ana al-azim rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa ahzanina wa zihab humumina wa ghumumina. allahumma ij'alna min ahli al-qur'an wa ij'alhu mahlukan wa khasa'isuka. alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala hadiya lahu wa man yudlil fala mudilla lahu. mbokk jullit yi, weer wi ñu nekk muy weeru koor weeru alquran la, weer bi nga xam ni yàlla daf cee wàccee alquran mu nekk njub, nekk yërmande ngir mbindeef yépp. mu war lool ci jullit bi nag mu jël alquran defar ko digganteem ak alquran. maanaam jullit bi dafa war a xoolaat boppam ban relation la am ak alquran ci weer wi. mu defar ko digganteem ak alquran mu nekk diggante bu dëgër boo xam ni dafay weesu ubbi téere bi rek di ko jàng di dem, waaye dafa war a fexe di settantal aayaat yi, di settantal suura yi nga xamante ni moom la suñuy borom wax ci biir mu koy jéem a jëfe. mbokk jullit yi, yenn ci ay yoon yi ngi nii yoo xam ni bu ci jullit bi jàppee dina defar wala dina ko dimbali ci digganteem ak alquran nekk diggante boo xam ne diggante bu dëgër. bi ci njëkk mooy jullit bi war naa profité ci weer wi bëri lool lu muy jàng alquran. waxtu yi nga xamante ne ay waxtu dañ ko daan nelaw, wala waxtu yoo xam ne dañ ko daan dàqi koor, wala waxtu yoo xam ne dañ ci daan seetaan ay film, wala dañ ci daan foo di ci lido di ci def leneen. mu ne mbokk yi waxtu boobu jullit bu nekk war na koo jël jagleel ko alquran bis bu nekk. ñaareel bi mooy at tadabbur wa tafakkur. jullit bi war naa jël alquran di ko settantal, di ko jàng benn par benn, kalima par kalima, ngir jéem a xam lan la ci suñu borom wax. loolu bokk na ci li nga xamante ne dimbali jullit bi ci mu defar digganteem ak alquran. mu ne alquran ba tey nekkul ay loo xam ne da ngay ubbi rek di jàng di dem de. mu ne jullit bi dafa war a jéem a comprendre li nga xamante ne moom la suñu borom wax ci alquran, jéem a xam lim ci santaane, lim ci digle, waaye jéem a xam lim ci tere mu koy jëfe. mbokk yi, ñetteel bi mooy mokkal ak jàngat alquran. ñi nga xamante ne suñu borom dafa leen defal tawfiq ñu mokkal alquran, weer wi occasion la ci ñoom pour ñu gën a muraajan jàngaat alquran ba mu gën a mokk. mu ne weer wi occasion la boo xam ne jullit bi war na cee mën a góorgóorlu mokkal ci ay aaya yu bees yu mokkul woon, wala mokkal ci ay saar yu mu mokkul woon, ndax jot gi am na, lépp am na ci weer wi ñu nekk muy weeru alquran. jullit bi tamit war na ki nga xamante ne suñu borom daf koo dimbali mokkal alquran mu wëlbati di jàngaat alquran, di ko seetantalaat ngir gën a dëgëral
mokkal boobu nga xamante ni moom la ko mokkal donte ay aayaat yu bees la yi nga xamante ni ki mokkal alxuraan mënu ko woon wala donte ay suuraat la nga jël ko di ko jàng booy julli loolu dina dimbali jullit bi ngir mu mën a mokkal lu bees ci alxuraan. ñeenteel bi mooy mbokk yi jëfe alxuraan waxoon naa leen léegi ne leen nekkul na ab téere boo xam ne da ngay ubbi rek di liir di dem waaye dañoo war a def di xalaat ak di settantal li ci suñu borom wax waaye loolu yëpp nag boo ko xalaatee ba settantal ko ba xam ko nga jéem koo jëfe kon weeru koor weeru jëfe alxuraan la. naka la ciy jëfe alxuraan mooy dañ ciy def lu baax def ci lu baax jëmale ko si ñeneen waaye ci weer wi war nañ mën a profité ci alxuraan tamit di ci jàng muñ waaye weer bi tamit war nañ cee mën a góorgóorlu di ci jéem a nëbb suñuy mer waaye weer bi war nañ coo góorgóorlu tamit di ci defaraat suñuy jikko. juróomeel bi mooy déglu alxuraan ki nga xamante ne suñu borom dafa def mokkalul alxuraan mënta liir mënta jàng kooku weer wi war na cee mën a profité donte dafay déglu alxuraan bés bu nekk mu jàppal boppam benn waxtu boo xam ni daf koy déglu alxuraan loolu dina ko mën a dimbali ba mu defar digganteem ak alxuraan mu nekk diggante bu rattax. mbokk yi juróom-benneel mooy ñaan ci ñaan yi nga xamante ni dafa ñëw ci alxuraan te ay yonent daan ko ñaan buñ daan jaaxle wala buñ daan am soxla ci seen borom kon julli bi war naa profité ci ñaan yooyu di ko ñaan buy julli rawatina bu sujjoodee waaye rawatina buy bëgg a dog mu ci ñaan ndax waxtu dog boobu waxtu nangu ñaan. mbokk julli bi weer wi ñu nekk muy weeru koor occasion la bu mag boo xam ni julli bi daf cee war a beesal relation ak alquran digganteem ak alquran kon nañu góorgóorlu bu baax ci defaraat suñu diggante ak alquran ndax alquran kat mooy leeral suñu xol waaye mooy defaraat suñu ruux. rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan rabbana innaka antal wahhab wa qul ila siratika yarhamukumullah.